Yardımı finali hangi onu? Yardımı finali hangi onu? Final sen gözü ya. Tuba Kuta Ahmet. Wow wow. Ken kuna ama gunga beninak. Mane ken kuna ama gunga beninak. Abadi Juan kontar na ci yow ndeysan moma jëndal telephone bu yagul to daw moma joxone xaju ñegu telephone ren gi mu jëndal ma benen koko Amadou Diouane borom Espagne ñaanal na lu ko yela ngañ seen wor na ko ndombo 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 ngon seen daan na ngol seen ngañ seen daan na ngol seen ngañ seen daan na ngol seen ngañ seen a final ngañ seen a final ngañ seen a final ngañ seen dem na final boros el bande ngi nonu Final tangkai Musa Kalim Modu Jam Teri Musa Kalim Modu Jam Teri Final Pualeze président santé club ablaye mboy amadou diouane ba ca espagne ba ca ñoo jor begena la du bëgë sé ku ciaré ablaye ngom amadou ciow borom jos non begena la di bëgë sama wa dëkk fi seen ba daan faté wu ma leen wa dé leen wax ngeen yok abonné ngeen gëna partager wa wa wu bu ba tuti bu jir na begena la ndeysaan wa ñom ba to bëgë na leen bab sar ba jëbulum fat ñay sama jigen bu mon gor bëgë na la fat sek bëgë na la ana sar bëgë na la ngoni borom fatik bëgë na la maria tu sar bëgë na la wa bëgë na amin dong ndeysaan di bëgë wa sar tv yëp ndeysaan di bëgg ban ci gëlëp Sar TV bi ndeysaan waaw ñooñu waa ñoom mbaato lañu ndeysaan waaw sama gaay kontaan konte ngeen gën a yokk abonnement yi Modu Jam Teri Musa Kaling
final jaf wala final tanka modou jam teri muzakalin modou jam teri muzakalin final poalese bandi jelna raw gadu ndeysan mudes poale seigneur des ndeysan ba ko legi poale seigneur des final bi digante monima njanda modou jottedi